baax a baax tey ci delsi ci jotaay bi waaye nag ànd ko ak kenn ci sunuy jëwrin ki nga xam ne defe naa Jazbul Murid yàgg na leen dig jotaay ak moom muy Baye Ndiaga Diop Baye Fall moom Serigne Cheikh Fall Baye Góor di koo xam ne jamono yi yëpp mu ngi woon ci tukki ku ne xam na ne moo waral jamono yi yëpp xëy na jotaay bi gisu leen ko ci waaye tamit di sant yàlla bu baax a baax ci bi nga xam ne rek yàlla dogal na suñu borom dogal tey ñu séq ak moom jotaay bi te loo xam ne lu jafe la sax waaye nangul nañu ko ngir Cheikh Ibra Fall ndax yitteem ak léppam Cheikh Ibra Fall la ku ne xam na ne fii la dëkk ci Ndakaaru fi la ganee jamono fi la jànge Alxuraan waaye itam fi la jànge nasaraan ba it àgg ci ay diplôme yoo xam ne defe naa ne ñi ko xam nañ ko bu baax a baax waaye tamit suñu borom teel koo gindi teel koo yee ci jëmm jooju di maam Cheikh Ibrahima Fall Baye Baabul Mouridine mu bàyyi léppam ànd ak Serigne Cheikh Fall Baye Góor mu nga xam ne ñëpp xam nañ ko muy sët yi mag yi ci sëti Cheikh Ibrahima Fall yi nga xam ne bu ne def nañ ko ci jamono ci lëggeel seen maam ju baax joojee moom la ànd ak moom ba ne ko sëñ Cheikh Fall wane gannaaw tey mu des fi ànd kii nga xam ne mooy Serigne Cheikh Touba Sam du doomi si Moussa Baye Góor moom it muy déglu ndigalam lépp loo xam ne rek santaane na ko ku gis Baye Ndiaga gis ko ci loola tey nag ñu am ko ci suñu plateau Jazbul Murid Seydina Alioune Badara muy lu sedd xol xam naa dañ lay jox nga nuyoo mbokki taalibe yi gën ñoo jotalal kan mooy Baye Ndiaga Diop su ko defee ñu door a jox Baye Ndiaga mu nuyoo ak mbokki taalibe yi ñuy seetaan xam naa Sénégal namoon nañ ko waaye tamit taalibe yëpp namoon nañ ko ngir jotaay bi bisimilah. jërëjëf sëñ Mamour aoudu billahi min ashaytani rajim bismillahi rahmani rahim alhamdulilahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala ashrafil mursalin sayyidina muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam bismillahi rahmani rahim rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli sadri lisani nawir janani safi amani wa jibara'i barki maam Cheikh Ibrahima Fall asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu di nuyu mboolem mbokki téléspectateur ak mboolem kon képp koo xëy ni mbokki jullit la di ñu teewlu si seen rajo télévision Lamp Fall waaye sëñ Mamour di la ziar waaye di am mbégte ni nga ko waxee sunu waajur sunu sëriñ sunu jëwriñ si liggéey maam Cheikh Ibrahima Fall bi di kon sunu Baye Ndiaga Diop Baye Fall ni nga ko waxee tey moom dañoo am tawféex dëgg nag wax dëgg yàlla di ñaan tawféex googu ñun ñëpp ñu bokk ak mboolem mbokki jullit ak mbokki taalibe buy seetaan ndax nag koo xamante ni démbam tayam léppam liggéeyal maam Cheikh Ibrahima Fall la ñëw nii nangu ñëw léemul ñu sunu jotaay bi duñ def lu dul rafet njort ni kon sunu jotaay bi maam Cheikh Ibrahima Fall nangu na ko bu baax a baax kon di ko dalal jàmm sunu waajur wu tedd wi di bëgg si moom bu baax a baax wax dëgg yàlla ndax koo xamante ni yàgg nga kaa topp maanaam ñu mu gimmi la bu baax a baax si maam Cheikh Ibrahima Fall tey nga toog jàkkaarloo moom nii amuñu lu dul sante ko Serigne Touba sante ko maam Cheikh Ibrahima Fall bu baax a baax di ko ñaanal di ko dalal jàmm fii si Lamp Fall nga xamante ni kon këram la ñëw Baye Ndiaga kon ahlan wa sahlan. jërëjëf Seydina Alioune Badara jërëjëf ci nuyoo bu am solo boobu nga nuyoo jërëjëf xam naa rek di doole xamal mbokki taalibe yi nga xam ne ñu ngi bàyyi xel boobu ak léegi jotaay bi tey Baye Ndiaga Diop lañ ko seexal moom Serigne Cheikh Fall Baye Góor muy jotaay boo xam ne nag dañ caa santaat yàlla bu baax a baax mel ne tey la ñetti fan itam xarit tey la bisub talaata itam te ku ne xam ne ne ñetti fan itam xarit ci li gën a siiw ci la Cheikh Ibrahima Fall wuyu ju boroomam waaye ci bisub talaata bis ni ki tey kon mu mel ne bis bii tey nag bisub Cheikh Ibrahima Fall la ndax naka jekk bisub Cheikh Ibrahima Fall la waaye teyaat gën nañ cee amal tawfeex bu baax a baax di ci des itam santaat yàlla bu baax ndax bi ñuy dugg si rek ci biir ci lañ jokkoo ki nga xam ne moo fi Cheikh Ibrahima Fall muy Serigne Cheikh Jëmm Fall ba mu def ci ay ñaan bu baax a baax xamal sëñ Ndiaga mii ne ko loolu ngeen di def na ngeen ci am ngërëmal maam Cheikh Ibrahima Fall te maa ngi leen di bàyyi xel Baye Ndiaga kon ñu jox la kàddu moom nuyoo mbokk yi ñuy seetaan aouzu billahi mina shaytaani rajim wa inni u'iizuha bika wa dhurriyyataha mina shaytaani rajim rabbi a'uuzu bika min hamazaati shayaatiin wa a'uuzu bika rabbi an yahduruun bismillahi rahmaani rahiim alhamdulillahi rabbil aalamiin arrahmaani rahiim maaliki yawmi ddiin iyyaaka na'budu wa iyyaaka nasta'iin اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق الناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم jërëjëf def sëñ Mamoun maa ngi lay nuyu bu baax
di la ziyaare bu baax di ziyaare sëñ Aliou Badara Ndiem bu baax di ko nuyu bu baax di jaari ci yéen di ziyaare képp koo xam ne kii Cheikh Ibrahima ñor na la wala mu yitteel la wala nga bëgg ko wala nga koy liggéeyal boo mën a ne mu ngi jaar ci seen ñaari jëmm yi di ziyaare ñoom di ziyaare borom barab bi di ko ñaanal jàmm di ko ñaanal barke di ko ñaanal nangu Sëriñ Tuubaa ci li muy def muy waa Lamp Fall di sant bu baax nag ci woo bi ngeen ñu woo ci waxtaan wi lu ñuy jëkk a def mooy ziyaare sëñ Cheikh jëmm nga xam ne mooy Cheikh Ibra ndax nit ñi li ñu war a xam mooy xalifab sëñ Tuubaa ak xalifab Cheikh Ibra li ci nekk ci mbir ak secret ak baatin kenn du waxtaane lépp ci télévision koo gis mu toogal fi Sëriñ Tuubaa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko tànn Sëriñ Tuubaa ànd ceeg moom man nag dama leen wax ne lu ma leen wax dama naan Cheikh Ibra nee na diw mu ne ma wala sëtam sàngam nee na ma loolu moo gën a wér ci wax ndax jamono ju naqaree waxee lañ te bàyyi Cheikh Ndiama Fall ku ne xam na ko ci Tuubaa Fall nee na ma ci sëñ Cheikh jëmb laa nekk nii di wax moo tax may wax li ngir mooy kan ba ñu xam mooy kan nee na Cheikh Ibra noonu na ma Cheikh ma ne ko Fall mu ne sama toogu bi ku ci toog bu wootee wuy ji leen bu laajee jox leen bu diglee def leen bu teree bàyyi leen bu amul ma amal ko kon Cheikh suñ Cheikh jëmm am amul Cheikh Ibra la yor bu xamul ma xamal ko xam-xamu Cheikh Ibra la yor bu mënul ma mënal ko kon man Cheikh Ibra la yor may fay te duma jeex dama bëgg ñu xamee ko noonu ndax doonu ay jëmm yoo xam ne yoonu murid du caaxaan maanaam niti qualité yi ci nekk urus yi ci nekk topp ci ginnaaw ñii fi nekk moo lay xamal ne lii du caaxaan kon suñ Cheikh jëmm ñoo ngi koy sant bu baax a baax a baax di xam ne xam nañ na mooy Cheikh Ibra te yàlla na ko fi yàlla yàggal te dolli ko xéewal di jaaral nag nuyoo boobu mu àgg ci Cheikh Sidil Muxtaar mi nga xam ne mooy sëriñ bi xam nga li tubaab di wax similitude xam ngeen ko te lu nuróo rek dëgg la te Cheikh Ibra dafa liggéeyal sëñ Tuubaa ba nuróo moom ci lépp dëkku gi rek ci laay waxee loolu ndax juróomi doom sëñ Tuubaa juróomi doomam ñoo ko wutu ci xalifa bi Cheikh Ibra juróomi doomam ma ko wutu ci xalifa bi sëñ Tuubaa ñaari sëtam ma ko wutu ci xalifa bi Cheikh Ibra ñaari sëtam ma ko wutu ci xalifa bi muy juróom-ñaar kon nag loolu ko defee ne caaxaan la yow yaa xamul caaxaan Cheikh Ibra kon bu ñu duggee ci waxtaan loolu dana leer ndax soxna Fatou Fall Wade ba mu ñëwee ci Cheikh Ibra yërëmtalu ne ko Falilou Fall dem na ci guerre bi des fa sëñ Ablaye mii di solu soldaar mbaa daf fay des dama bëgg ñu xam ne yoonu Baay Faal caaxaan am xam nañ fi ñu jëm Cheikh Ibra xam na démbam yàlla xamal na ko tey xamal ko ëllëg te dinañ ko wax ci waxtaan bi mu ne ko mbaa du sëñ Ablaye du def ni sëñ Fallou Fall Cheikh Ibra ne ko sama sees bii Ablaye dana ci toog te yaay ñëw barsax wax ma ko soxna Fatou Fall Wade ci ñu gën a gudd fan ci yoonu Cheikh Ibra la bokk xalifa gi rek laay wax ne waaw keroog ba nga xamante ne bii sëñ Mortala dem na sëñ Ablaye toog fi soxna Fatou Fall Wade dafa wër tàggoo soo ko nuyu mën a la tàggu naa la Cheikh Ibra noonu na ma yaay ñëw barsax wax ma ne sëñ Ablaye Fall Ndar mooy saxale kon nag ñoo ngi siyaare ñëpp di leen sant bu baax yéen ñi nag ci woo ji ngeen ñu woo fii ngir jëmm jooju nga xam ne bu mu demee ba ci kanam danañ xam ne lépp ñëpp la maanaam ku gëmul yàlla sax Cheikh Ibrahima liggéey yàlla na la te dinaa ko leeral de waxuma l'islam de liggéeyal na murit yi liggéeyal jullit yi liggéeyal ñi gëmul yàlla sax te loolu dinaa ko wax ba ñu xam lu tax ma ba ñu xam ne fi ñu koy teg ak dimension bokkul kon ñoo ngi leen di gërëm bu baax di leen sant bismillah tubaarkal Baye Ndiaga nuyoo bi jotale na am na solo lool tubaarkal ubbi gi itam sant nañ ci bu baax a baax mel na ni kon danañ xam fi ñu jëm ndax thème bi mooy Cheikh Ibra Fall rek
thème bi mooy Cheikh Ibra Fall. li teew fi ne ci xeli nit ñi. ak ak fi Cheikh Ibra nekkoon. waaw. waaw kay xam nga moom. li nit ñi war a xam. mooy du nitu caaxaan. nit ñi dañoo war a xam ne. nitu qualité la. ci askan. ak ci xam-xam. ak ci jikko. ci ñu gënoon a yeewu ci àdduna la ko. ndax ku gis sëñ Tuubaa rek. fa la yeewu te yem. ku xam nu ñuy toppee sëñ Tuubaa fa la yeewu te yem. ku xam boo wutee sëñ Tuubaa ba noppi noo koy téye fa la yeewu te yem. maanaa ku yeewu la woon moo tax sax yàlla fayee ko ay nit ñu yeewu. am na ku baax koo xam ne ci sëriñ bi la bokk mas na ma ne. ku gën a yeewu ci yoonu murit ma ne ko sëñ bi loolu kat du ma ko laaj. mu ne ma sëñ Mourou Moussa xam nga lu tax. li ñu ne woon Cheikh Ibra dof la moo tax yàlla fayee ko ki gën a yeewu ci yoon. ndax yàlla saa buñ la xasee ngir moom rek booyee boo yëkkati sa loxo. xam ne dana la fayul ba ñëpp xam ko yàlla buñ la xasee ngir moom la. te Cheikh Ibra dañ koo xas ngir yàlla. moo tax nag ma bëgg. ñu xam ne. maanaam l'islam. ji ñuy wax. ak xolu l'islam dëgg-dëgg xam nga loo gis dafa am jëmm am ruu. dama bëgg ñu wax lu leer ndax ñëpp a ñuy déglu. télévision la. loo gis dafa am jëmm am ruu. jëmm ji nag li muy am solo bu ruu gi génnee. xam ni ñu koy def robe rek. Cheikh Ibra nag dafa fexe bay ruuxul islam te dinaa wax lu tax. ruux gi la. li am solo ci l'islam nga xam ne fekk taxawul l'islam du taxaw loolu la wax. te loolu nag ci la ñuy waxtaan. waxtaan ab liggéeyam. waxtaan moo doon kan. waxtaan ab doxinam. ndax tasawuf. ay nit a ngi koy waxtaane fuñ toll. di ci def ay colloque. di ci def ay conférence. waaye nag sëñ bi dañoo war a dellu si waat ci suñ bopp. dellu si gi suñ bopp mooy. bari na lu ñuy wëri fu ne. te kat Cheikh Ibra. fam ci àgg ñeneen ñi àgg ñu ci tasawufu Cheikh Ibra amul fenn ci àdduna. ni mu dundee tasawuf. amul fenn kenn ku ko dund te dinaa wax lu tax ne mu tasawifu ne ci àdduna yëpp du seen morom. te dinaa wax lu tax de waxewuma gëm nag dama bëgg ñi may déglu xam. xel lay waxe ak dëgg. te bu ma ko waxee dama koy leeral. ndax ni mu doon liggéeyal Sëriñ Tuubaa Baye Cheikh Ndiama Fall nee na ma. Cheikh Ibra nee na ñetti at yi demee Samba moom Kajoor. lii la ma wax de. ñetti at yi demee Samba moom Kajoor laa liggéeyal sëñ Bamba suuf si attanatu. ñetti at. waaw. ñetti at la ko tënk waaye ñaari at nee na ko ñaari at ak genn wàll la sax waaye ñetti at la wax. nee na li tax ma yemale liggéey bi foofu. suuf si moo ma attanatu. xam nga loolu mbir la. waxu te suuf bu xuut la. de suuf xoolal li mu yenn yëpp. waaye max naa lay wax. nee na boobu demoon naa ba ñemeetuma sëpp sama ñaari tànk di dox. ndax bu ma doxee suuf si du nangu ma dox. nee na boobu dama leen curpi. Baye Cheikh Ndiama ma ko wax di curpi. man ko faal luy curpi. mu ne ma mooy lem sa benn tànk di tëbe benn bi. ni xale yi daan defee palaal yi ñu jëkk. mu ne ko noonu laa daan def waaye amoon naa woy ba ma daa woy de. bu ma ko daa def. bu ma ne bëri dama naan cëpp ne ding. ne cëpp ne bëng. ne cëpp ne rëng muy ding bëng rëng. ndëndum xànjar ma lay lay. ne loolu laa daan wax de ñu ne kii day wax. ne dama daan wax ding bëng rëng. ndëndum xànjar ma lay lay. nee na booba suuf see ma attanu. kon dafa bëggoon andi. redimensionné boppam wane ne. fi mu àgg ci liggéeyal Sëñ Tuubaa kenn mësu ko àgg. kon liggéey ba nature bi. nangul la xam nga suuf la wax. te danaa wax may suuf. wax leen ak man. waaw. li tax ñu war koo kii dafa wax ne. man may suuf te Sëñ Tuubaa nee na ci Masaalik kal ardi. yurma fawqaha kulla habbi. wala yuri min batnihi ila munir. Sëñ Tuubaa nee na suuf moom muñ na muñ goo xam ne. loo jàpp rek sotti ci kawam. waaye saa boo bëggee suuf su set. damay ci mbalit. xamal nga loolu. boo bëggee suuf set da ngay dem fu ñu def mbalit. kenn du ko gas moo tax. kenn du gas mbalit. waaye boo dindee mbalit. di nga suuf sa gën ci foofu moo fa ne. moo tax Cheikh Ibra lu waay jàpp xëpp ci kawam. waaye nag nee na. li tax sama borom nangu lu mu jàpp xëpp sama kaw. te loolu dinañ ci wax. ndax bari na lu xew ci jamono ji. nee na mooy. sama borom daa xam ne luñ sotti ci man. ma def ni suuf. suuf
dara mënu ko soppi muy leneen. moo tax ab Baay Faal buñ def leneen moom. buñ la ko waxee rek du woon Baay Faal. suuf Cheikh Ibrahima nee na kenn mënu ko soppi muy leneen waaye lu yàgg ci biiram mu soppi la ngay suuf. nee na man nu may suuf wax leen ak man. daanaka sëñ Bamba asamaan la sopp ngeen lool. gis nga gaa yi di wax fii yëpp maa la ko wax. gaa yi di wax fii yëpp naan sëñ Bamba xamaluñ ko dara. dara sëñ Tuubaa coomo du ko xam. koo xam ne boo ko tuddee sëñ Saliou rango ñoom génn. boo ko tuddee fi kanam sëñ Abdou Lahat mu soppi ko. boo tuddee sëñ Fallou mu tàcc ne waaw moom rek. kooku kuy dox fii di kondom yi defe ne xam nga ko. xamoo li ngay wax. xamoo ci moom dara. Cheikh Ibrahima nee na asamaan la. asamaan xool rek ngeen ci am. daañu ne doom baykat. suy bay nu muy def. te Ibrahima wax de. dégg nga waxi nit yi muy wax. ndax dama leen waxoon ne moom daf ne. alxuraan sëñ Bamba wax na leen luy alxuraan. wax na leen lu tax mu jóg. waaye alxuraan lépp may jëf li tax mu jóg. waaw. kooku Baye Ibrahima Thiam ma ko wax. dégg nga. moo tax Cheikh Ibrahima day wax ak nature bi di wax ak lépp ba loo jàngat di mu mën a wax ak yow xam nga lislaam buñ ko bëggee teg ci ay téere rek du dem. te gaa yi def nañ ne ku jàngul bokkoo ci lislaam. te Cheikh Ibrahima daf noo bëgg a andil ne. ay téere du lépp. te téere yi xam nga lu ci ne werante. waaw werante rek. waaw képp. lay sa fil kutubi ilal xusuma. werante dong nga ci ne ñii gise niñ ko nii ñii gise ko nii ñii ne lii la ñii ne lii la ñii ne lii la. te sëñ Moustapha Saliou yàlla na yàlla yokk xéewalam. nee na ñaari dëgg mënul am. waaw dana wax sa xalaat. waaw wax sa xalaat képp la. ñu bëgg cee wéy sëñ Bamba dañ ko war a xam buñ ko bëggee xam. kii ñuy waxtaane la ñuy xam ba jëkk. nee na man maay suuf. te danaa la démontrer bu baax li tax mu ne mooy suuf nee na sëñ Bamba asamaan la. daan na baykat. suy ji nu muy def doom. ñu ne ko day jël jiw mu rafet. dénk ko suuf. mu ne waaye du ñaan suuf de. asamaan lay tàllal loxo. daan na sëñ Bamba mooy kiy def. waaye man may jeeb bi may nit ñi. nee na bu ko defee. asamaan daal di sotti ndox mi waaye du ko jox baykat bi. suuf la koy jox ndax yaakaar jàngi ko. nee na. baykat bi boole yaakaari boppam bi. jëm def ci biir suuf. ak ñaan gi ko suuf jox. suuf ëmb lépp génneel ko leen soxla. loolu mooy taxawaayam moom. kooku de kon mu ñëpp war a wax. nee na may suuf. xam nga nu ma la koy dëggalee. sëñ Fallou raw ñëpp. te nee na ñett rek ma yéem. ab sëriñ sëñ Bamba rek ma dëggal. waaw doomam moo ma ne noonu la ko waxee. ab sëriñ sëñ Bamba. ak taalibe Cheikh Ibrahima Fall. muñ suuf. dalaa bëgg a wax ne Cheikh Ibrahima muñ suuf déggoo mun la muñ suuf. laa ci yéem ni suuf muñu. sëñ Fallou ne ñett yi rek la yéem. ni sëñ Touba baaxe ak ni Cheikh Ibrahima am ak taalibe ak ni suuf muñu. Cheikh Ibrahima ne may suuf wax leen ak man. danaa wax nag ci biir waxtaan bu ci xajee. ni mu jàngale woon nit ñi. ak taalibe ci lu dul ay téere. waaw ndax li ëpp ci nit ñi jànguñu la. te soxla nañ yàlla te dañ leen a bind ngir ñu jaamu yàlla. war nañ leen a ubbil bunt boo xam ne bii fa la ñuy jaar ba xam yàlla te bunt boobu mooy Cheikh Ibrahima. dégg nga li ma la wax. loolu nag moom moo ci nekk nag Cheikh Ibrahima. moom rek a def révolution baatu révolution ci tubaab amul fenn maa la ko xam. moom rek moo mës a def révolution au sens étymologique du terme moom rek ko def. xam nga luy révolution mooy li mu réussir kenn mësu koo def. ndax koo gis muy def révolution mbooloo lay àndal wut ay matuwaay wut ay pexe wut kàttan. ñu jàppale ko. mbaa kon du dem. mbaa du dem sunu waa ji moom rek. jóge fële. wa jaa min aqsal madinati rajulun yas'a ñu ngi suuratu Yaasin. benn waaye bu jóge fu sori. te jëf rek la gëm. jóge fu sori ñëw. fekk askanu lëm ñëpp di ñu sell. am doxalin. am seeni aada. am seeni defin. mokkal lislaam ba kenn dootu leen ko jàngal. nga ñëw nar leen a wan lu bokkul ak loolu benn. mooy melaw sëñ Tuubaa ni mu meloon. nga bëgg fekk aw askanam. nga xamal leen kuy sëñ Tuubaa. te yow kenn nga te bokk ak ñoom. waaw sëñ bi suñu waa ji moom rek am mérite. bokk ak ñoom dara.
nga ñëw ci biiru askan fekk leen seen biir bëgg ci seete kenn wane ne du seen morom ba ñu nangu ba ñëpp wëlbatikuwaat nangul ko loolu di sàkku ngërëmam ñi ko mag ak ñi mag ñëpp dooni taalibeem gëm ko lool nangul ko lool ba mu gërëm leen Sëñ Tuubaa gërëm na ay magam gërëm ay rakam gërëm ay doomi nijaayam gërëm ay mbokkam te Cheikh Ibrahima moo ko def melo wi tax ñëpp nangul ko lool waaw mu daal di wëlbatiku nag bëgg andi nag defin wu bees ci lislaam boo xam ne gars yi xamuñu ko woon moo tax Sëñ Tuubaa nee na ci Minanul Baaxil Xadim awwalu man amila bihi a Cheikh Ibrahima Fall parce que Sëñ Tuubaa nee na li ma Cheikh Ibrahima gën a jaaxale mu ngi ci Minanul Baaxil Xadim de ne li ma Cheikh Ibrahima gën a jaaxale mooy Cheikh Ibrahima daf maa defal loo xam ne gisuma ku koy defal kenn ba noppi gisuma kenn kuñ koy defal déggal wax ne kenn ku ñu mas a defal li Cheikh Ibrahima def gisuma ko kenn ku koy defalee it gisuma ko léegi nag moom ruuxul islaam jooju la doon ànd ba noppi waxeek nit ñi fi ñu dégg ndax gis nga fi mu nekk ni waarate bi bari na gis nga alxuraan ji ni mu baree gis nga jàng yi ni mu baree nit ñi tey lañ gën a jubal lu ko waral dañ leen a waxut lu leen jege lu ñu xam da ngay gis koo xam te ni ki day tiim ak téere di firi benn baat dem ci ba Iran dem ci ba Irak fu nekk mu andi fa ab kii ba ki xamul dara toog ni dootul xam ci li ngay wax dara te ndekete Cheikh Ibrahima gën a gaaw ndekete Cheikh Ibrahima gën a gaaw loolu yëpp ndax dafa lay wax loo gis bañ ko ne faal luy julli mu ne yër sa bàmmeel la de waaw yër sa bàmmeel nee na rukkoo moo yër sa bàmmeel moo tax ñu bëgg nga matal ko waaw nee la ma gis koy rukkoo nee nii rek jógaat ma la Cheikh Ibrahima nee na boo jàppee say oom sëgg mooy xoolal xamal ne fii nga jëm kon lu gën a wóor Baye Ndiaga nee na liir gi nag baax na waaye boo jógee foofu wutil loo ca def wa izaa qudiyati salaat fantashiru fil ard ah wa izaa qudiyati salaat Cheikh Ibrahima nee na allahu akbar xam ngeen mooy lan te gaa yi réew làmmiñ fii naan xamul julli nee na allahu akbar boo yëkkati sa ñaari loxo ni nii mais yàlla day kontaan xam nga lu koy kontaan loo du allahu akbar ji nga wax mooy danga ko ne maa ngi duma dara yoruma dara jëmuma fenn te loolu rek la soxla gis nga nit bu lay laaj dara boo yoru sax nii ngay def danga ko maa ngi nii Allahu akbar Cheikh Ibrahima ne loolu mooy kàbbar daal di wax ne sëñ Bamba mooy julli ñu ne ko mu ne moom mooy jëmmi julli yonent bi moo ko jëli woon waaye sëñ Bamba mooy julli ñu ne ko lu tax mu ne moo tax mu feeñ ci turu Ahmad Cheikh Ibrahima ko wax de daa ne di bindal leen ma liif ñu bind liif mu ne boo taxawee di julli taxawaay bi li alif la ñu ne mu ne bindal leen ma xaalonk ñu bindal ko xaalonk mu ne boo jàppee say om xaalonk nga ñu ne bindal leen ma miim ñu bindal ko miim mu ne boo toogee di taaya miim nga boo sëggee di sujjóot miim nga mu ne bindal leen ma del ñu bindal ko del mu ne boo toogee di taaya del nga ahmadoo nga moo tax mu julli ci géej gi moom mooy julli ku lay wax naan sëñ Tuubaa ki daa ko julli xamal li may wax sëñ bi mooy julli Cheikh Ibrahima xam léegi sëñ bi si mooy jëmmi julli moo tax mu mën ci lu kenn mënu waaw Baye Ndiaga ni mu déggee woon sëñ Tuubaa nag waaw kay xam nga mooy lii may wax ni mu déggee sëñ Tuubaa xam nga lu ko def mooy fa ñu àndee dafa yàgg du fii ndax Cheikh Ibrahima képp moo jébbalu ci ndigalu yàlla ñun ñëpp ci ndimbalu yàlla lañ jéggalee na nit ñi déggalee te dafa am ku ko nuru alxuraan a ngi baabu dama ne Cheikh Ibrahima rek moo jébbalu ci ndigalu yàlla ñun ñëpp ci ndimbalu yàlla lañ jéggaloo wax bu leer laa xam nga lu tax dafa am ku ko nuru ci alxuraan kan la yàlla waxoon ne ko jébbalu ci alxuraan sunu maam Ibrahima wa is xaala lahu rabbuhu aslim xaala aslamtu li rabbil alamin yant yàlla Ibrahima rek la yàlla ne woon digal naa la nga jébbalu mu ne ko jébbalu naa ci yow yàlla sëñ Moussa Ka ñëwaat fii ne mas na xibaar ak jébbalu day wax ne yàlla mi ko moom moo ko ne Bamba moo la moom raasi ko jox ko say tax li xam gi rek laa lay wax fu mu yàlla moom waxaloon
mu wax ko ne ko wëril sëñ Tuubaa jox ko sa bopp ñaari moom yi du benn ndax boo ko déggee da ngay daal di réer defe ne moom bu jëkk bi mu wax ci yàlla ak moom bi ko sëñ bi moom benn la bokkuñu moom yi bokk waaw moom geeg ubudiyya la moomu jaamam nga moom ngeen moomu joxaat sa bopp ngir ñu delloo la ci yàlla moom googu lay wax Allahu akbar. moom ko yàlla mi ko moom moo ko ne Bàmba moo la moom ñaari moom yi bokkuñu te tey jii ku toogoon fee di yor say téere du ñu xam nga naan na ko Bàmba moom loolu moo tax Cheikh Ibra nag xam gi mu xam sëriñ bi loolu moo tax mu tëdd guddi li si xaar ba mu xëyee ba tisbaar ban li si xaar la def waaw moo tax boo dee seet ni ma xamee woon sëriñ bi xam-xamu ànd démb la du xam-xamu jàngat du xam-xamu yeewutee dama bëgg mu leer xam nga xam-xam daa bari fa am xam-xam goo xam ne jàng rek la ko may am xam-xamu expérience am xam-xamu yeewute ak xam-xamu muus bokkuñu sax Cheikh Ibra néew ci yooyu yëpp déedéet nekkul ci xam-xam yooyu moom xam-xamu yàlla xamal ko ndax nee na bi ma toppee ci sëñ Adama Gueye ak sëñ Maxtar Touré ñu jëm ci sëñ Bàmba nee na tànk bu ma seq kanu tàkk ci aras ndax malayka yi bit xam nañ ne léegi lépp li jënd bu ma gisee sëñ Bàmba ne malayka yi ñoom ñu ngi màggal loola gis gi mu war a gis sëñ Bàmba gis gi ma ko war a gis rek moo tax bu ñu toogee bañ naan ñaar fukki fan yi dañ koy màggale yooyu xamuñu ne malayka yi ko jëkk a màggal xam nga ci la waxee ne boo gisee xiin am ci sama kër yéen a koy tëggee nu leen neex yéenay sabaru waaye sabaruwuma doom man foofu folwuma galan yi ay tur yàlla la daan jël te ko dem ci askanu séeréer wala nga dem ci askanu basari yi wala yooyu war ngaa xam ne ci suñu culture africaine son dafa am lu mu ci représenté Cheikh Ibra xam nga lu mu bañ ñu nuri arab wala tubaab te looloo fi bari ay tubaab yi ñuul la fi ne ak ay arab yi ñuul te yàlla bu bëggoon ñu doon arab la ñuy def dëgg la bu bëggoon ñu doon tubaab la ñuy def da xam-xam bi la ñu war a jàng te doon li ñu doon Cheikh Ibra rek moo allié culture africaine ak islam Baye Fall rek nga gis du nuru arab du nuru tubaab keneen koo fa gis day am lu muy jéem nuru naar pour nga def ni jullit day am lu muy nuru tubaab pour nga ne ko yeewu la Cheikh Ibra rek ngay séen muy ñëw moo tax nee na man yoruma ay sëriñ de doon moo ko waxoon neen sama taalibe du doon sëriñ mi daan ne ku gis sama nit looy xalaat ñu ne ko afaal mu ne déedéet aw may sëriñ ay góor yàlla laa yor bokkul de sëriñ moom ku jàng mën koo doon waaye góor yàlla jafe na yombut dégg nga loolu moo tax nag xam gi mu xamoon sëriñ bi loolu moo ko waral waaw Baye Ndiaga am na solo sëñ Jàll dégg nga de fi Baye Ndiaga duggee ak Cheikh Ibra Fall lépp day dellu si li leen wax rek xam nga tey moom yaakaar naa ne amul benn kàddu guñ si sañ a def lu bàyyi ko muy wëyal waaye bu wëyalee rek lépp dina leer ndax dégg nga ko digganteem ak Serigne Touba ni mu déggee woon Serigne Touba kan ngay mës a dégg ni moom la ñuy wax ni moo dégg Serigne Touba ndax da ngay dégg sax ñu naan Serigne Touba du ku ñuy xam waaye moom saa su jëflanteeg Serigne bi rek nga xamante ne ku xam Serigne bi la ku dégg Serigne bi la wax dëgg yàlla kon su ñuy gis ku dégg Serigne bi dëgg mooy maam Cheikh Ibrahima Fall waaye dara xewul lu dul moo ni xeetali ñu xeetale wax dëgg yàlla waaye xam naa ni su demee ba si kanam maral ñu Cheikh Ibra ba si kanam dina dëkk defal ñu benn genre comparaison peut-être si li xew léegi waaw kay nag loolu am na solo loolu am na solo moo tax indi nga ci diggante sunu maam Ibrahima ak Cheikh Ibra Fall nga xam ne Ibrahima xalilullahi mooy Ibrahima Abou Rijal te Cheikh Ibra waxoon na ko waaw daa mel ne jàkk jooju ci njëriñ ba mu koy rëdd waxoon ne seen maam Ibrahima mi ko fi yàgg la doom boobu nag lii ngay wax nii loolu la doon indi bëgg koo leeral nit ñi waaw xam ne kee mu del siwaat di kii ndax la koy jàngale moom la kii ñëw jàngale li nga wax léegi ci jébbalu Cheikh Ibra Fall suñu borom te kat sëñ Touba nee na sëñ Moussa Ka indi na ne wax na la tuuti kon mu dem fekk sëriñ ba la mbiram ba kenn du mos ci baatinam lu ñu sa bis ba ñuy taxee Cheikh Ibra mu indi li ñu jàngal Serigne Touba ak ni ñu mën a toppee Serigne Touba
tey nag fii jamono toll tey nga xam ne ñëpp dañuy jug wër uti ko waaw waaw foo toll rek ñu naan Cheikh Ibrahima Baye Fall nanga waaw waaw ak mag ñi nga xam ne leen a yaroon daa war a leer. waaw war nañoo xam ni mu leen daan defaree itam nag xam nga dafa am jërëgéen jëf Alioune Badara naa lool sëñ bi maa ngi ci dëgg lool ndax ab lëg moom boo ko sànnee ci lay defar nga affaire am waaw Cheikh Ibrahima dañuy wax ne ganaar bu toppee kuy taxane daa gisul kuy boñ dégg nga day tamit olof yi ne kuy rëbb kuy faxalee mbokkam dégg nga wax kuy rëbb kuy faxal mooy mbokkam te fi ne da ngeen a faxal ba naat ba rab yi jóg ma seen mooy li ngeen di def bu ko defee jamono ji dafa naqari ñëpp dem nañ ba xam ne kuy wut mbooloo meloom ngay yor waaw ndax boo ko defee doo am gone ak jigéen ay màggat rek ngay am ak ñu jëmul fenn mooy mbat mi waaw mbat mbokk moo tax nag ñu bari dañ ko def fond de commerce fi mu ne di ko commercer di ko woowee aw nit dañuy tëgg aw kii woote sikar joxe ñam yaru meloom woote liggéeyal sëñ Bamba ndax xam nañ ne loolu rek la nit ñi wuy jëlee buñ demee bu yaru meloom ba mbooloo mi ñëw ba toog ñu wax leen leneen di contre Cheikh yor meloon buñ ñëwee mu wax leen leneen. waaw dañuy yor meloom ba am nit dañ koy wuti aw nit ndax buñ yorul meloom du ñu am dara ñu wuti ko aw nit ba mbooloo ma bari wax leen leneen ñu commencé nag di contre Cheikh bëri na loolu dafa bari ci jamono nit ñu bari jël aw meloom def ko caaxaan maa ngi ñëw ci li nga wax ndax am ñoo xam ne dañ defe ne Cheikh Ibrahima musique la am ñoo xam ne dañ defe ne art la am ñoo xam ne dañ defe ne défoulement la défoulement du art de musique Cheikh Ibrahima du Bob Marley ngay déet du rasta ñëwul foofu de parce que jaxase nañ ko yooyu yëpp waaw Cheikh Ibrahima du farfëli li tubaab di wax farfëli nit koo xamante ne yëfi doyee di rek ngay def fi ne nii dugg na foofu yëpp gaa yi dugal nañ ko yëpp gaa yi dugal nañ ko waaw waaye nag daa am lu mu waxoon dana bi may jóge ci yàlla daa am lu ma ko laaj moom rek ko mas a wax ci àdduna bi may jóge ci yàlla daa am lu ma ko laaj waaye ba ma ne àndal ak sëñ Bamba daa am lu ma ko laaj dama ko ne lu gën a gaaw yóbbu nit ci yow mu jóg jamono mais yàlla ma ko waxal ci làmmiñam yàlla ne ma joxe ñam ak nangu tuuma daan ne moo gën a ndax dem ci yàlla mu jóg jamono du yomb waaye buñ la tuumaalee rek nga dem daan ne joxe ñam ak nangu tuuma ne ma ne ko jox ma yóbbaale ko moo tax koy tuumaal moom ngay tuumaal da ngay gis ku bokkul ci moom sequl ak moom dara yow armelu jaar fii bàyyi fale ñoom ñu ngay liggéeyal yàlla ña ngay ca tool ña ngay jël seen alal di ko jox yàlla nga gis kuy taxawaalu mel nu ko neex def nu ko neex bëgg a wax Cheikh Ibrahima lu la neex tax nga ne xoola bàyyi fale te kooku xamul Cheikh Ibrahima Cheikh Ibrahima xamu ko xamul njabootu Cheikh Ibrahima bokku ci loolu dañ ko war a recentré sëñ bi waxaat ko ba nit ñi xam ko waaye nag tuuma jooju tam moo ko sàkku moom waaw sàkk woon waaw sëñ Cheikh Khady Baye dafa lii te mu Sërif Assane maa ngi koy siyaare xalifa yi sëñ bi yëpp nee na ma ku war fa su baax sant tuuma la tuuma sant la ku war fa su baax tuuma sant la waaw Cheikh Ibrahima nag waxoon na ne yéen ñi ma yaakaar waaj leen doom di ngeen sonn di ngeen dégg lu ne ndar la ko waxe woon lu dul Ibra Fall wasin na big dégg naa te dañoo xam ne buñ ko waxee duñ ko gëm ndax góor laa góor du wasin waaye bu dul woon loolu di ngeen toog dégg ku ne Cheikh Ibrahima Fall mas naa am doom daa wasin noonu nee na loolu sax nañ ma kon yéen ñi ànd ak man waaj leen di ngeen dégg lu ne waxoon na ko nag xam nga buñ demee ba ci kanam dinaa andi li nga xam ne mooy ñiy jiite état Sénégal ak ñi nga xam ne ñoom ñooy jiite nit ñi ni ñu war a delloo laaj kuy Cheikh Ibrahima ñu wax leen ko dëgg ñu yore ko réew mi moo tax mu dox 50 ans d'indépendance juguñu fi ñu taxaw te lu tubaab yi xam-xam nañ lu naari xam-xam nañ projet boo defee ne binduñu ko fi Sénégal bind nañ ko te mën noo dem lu tax kii ñu booleel mu war a ñëw yóbbu lañu xeeb muy Cheikh Ibrahima mais kon dem du yomb dem du yomb ndax dafa ne doom da ngeen deful ni man buñ demee mujj jamono di ngeen sonni waaye réew mi
gis nga dañoo waroon wut livre. def ci wax yi mu waxoon ku fi nekk président. bañ fee nekk di ñu andil ay plan de travail ak ay yoon. waaye Baye Ndiaga xanaa kon loolu la xamoon ba tax ma daan wax maa Ibrahima Thiam na ko su ma doonoon ne yaaram lu ma wax di ngeen koy bind. dañ koy bind. ndax kon buñ ko bindoon léegi ni fekk na kon. waaw yëpp buñ ci toppee. déedéet dañuy daal di teel loolu nag laa bëggoon a andi. ba ñu xam. maanaam utilité publique bi mu nekk. nga xam ne pour humanité moo ko taxaw na jóg. parce que fi mu nekk nii. boo seetloo. politique yi ñuy topp yëpp. ak idéologie yi ñuy topp yëpp xeewi na. ana marxisme léninisme. te kenn waxatu ko te amoon na temps ñun ñii ñëpp dañu daan dàq ci école yi ñuy daw di yéeg naan Marx Lénine. kenn tuddatu leen jëmul ci yàlla. te appliqué nañ ko ci ay réew fii fu nekk. te dara doxu ci. socialisme yéeg yi ñuy wax di libéral du dëgg. du dem. ki ñu war a dimbali mooy Cheikh Ibrahima. ndax daf ne. buñ demee ba ci kanam di ngeen sonn. te su ngeen defoon ni man di ngeen sonn ñu ne ko noo def faal. mu ne damaa nangu liggéey lool te néew bëgg-bëgg. ñii ma leen gis nag du ngeen liggéey te bari bëgg-bëgg. xoolal vérité économique xoolal vérité boobu. loolu musul am ku ko wax. nañu wàññi bëgg-bëgg yi te liggéey. xam nga loolu la ñu bëgg a wax. njiit yeeg yëpp di ko wax te xamuñu ni Cheikh Ibra wax na ko ba noppi. dañoo war a noppalu ne nee na. Cheikh Ibra nee na nan def nii. moom nag li ñuy wër te xamuñu ko noonu. kon Cheikh Ibra si déggin. waaw surtout si jamono fu mu toll. waaw ku ko jàppee lu dul benn économiste. wala diplomate. waaw ndax nga sa bopp. voilà gisuloo li mu waxoon. sëñ Cheikh Fall Baye góor nee na ma. maag sëñ Modou Aminta la taxawal nii. ñu wooñ ne ñëw leen wuyu seen baay. seen maam seen baay nee na ñu wuyu si sama baay sëñ Modou Moustapha Fall. ñu ñëw mu ne woowuma leen seen maama nga Madina Fall moo leen woo. sëñ Cheikh Fall Baye góor ma ko wax. damaa giñ ci alxuraan ma la ko wax. mais biñ ñëwee ñoo ngi fekk Cheikh Ibra gas ñaari pax. mais di jël fii di def fii di jël fii di def fii di jël fii def fii di suul suuf si. ne sama suuf si dama koy denc damay bañ ñu sàcc ko ndax réewum Sénégal buñ demee ba ci kanam sàcckati suuf képp a fiy dëkk. mais le litige foncier. nga xam Sénégal. moo la mbay réew li nga kooku ba mu ñu dimbalee bu doon teel nañ ko xam. ba tey duñu agsi bi am na ñoo xam ne sàcc suuf rek léegi ñeneen nañ ñëw di sàcc suñuy suuf loolu nag moo andi coow li ci Sénégal te waxoon na. te fekk topp ñu Cheikh Ibra loolu lu jënd. déedéet immigration Barça ak Barsax gars yi ñoo goree di. ba mu ko waxee kenn xamul kañ la danaa doom gone yi gis naa ci gone yu bari yu des ci ndox mi ak ci suuf si. doom li ma gis daana waar ñu ëpp ci réew mi. ci ndox mi la ñuy def ak ci suuf si ndax topp dërëm. allahu akbar. waxuma wuti dërëm de doom topp dërëm. xam nga wuti dërëm bokkul ak topp dërëm. topp dërëm da ngay jóg rek xamoo fu mu ne. xamoo lu lay dal. mu ne gis naa fi bàmmeel yu sori de doom. daa ma sa xëy na bàmmeel yu sori nañ de doom gone yu bari seeni bàmmeel dana sori lool te topp dërëm rek a leen ko teg. allahu akbar te boobu li te kat wax nañu ba jeexal ci loolu. te kenn musu ko wax def nañ ci ay film def ci ay documentaire loolu nañu wax ko. te kenn mus ta tudd loolu. réew mi li koy doxal yëpp wax na ko. li maanaam boo jiitoo ni nga war a mel. da ko daan wax. waaw dana wax doom bu leen jël lafañ jiit gumba jiital ko teg ci lafañ bëgg a dox xam nga nit ñi dañ defe ne ñi handicapé yi lay wax waxul ñooñu maintenant bi lay wax jël koo xam ne xamul fu mu jëm mooy gumba jël ko lafañ mooy koo xam ne fasul yéene jóg fii mu taxaw nee na nga jiital kii teg ci kii ba noppi ne da ngay dox dox dina jafe de. loolu du sotti. loolu du sotti. vérité yi nga xam ne moom la ñu war a doxale politique war ko doxale économie philosophie nag moo ci man philosophe bi mu doon man je défie quiconque ku mën a doon ngay philosophe nañ toog wax nga andi sujet bu la neex ma wax la ci Cheikh Ibra wax doo ma andi lépp wax lu ko kaw keroog dama doon am fu ma doon waxtaane benn kilifa bu ne université ndekete ma nga fa waaye daf ma ne ndax lii mën nga maa may bu ma demee mu bind ko ci Dakar Actu ma ne ko waaw boobu gone yi laa doon waxal na leen Cheikh Ibra nee na na ngeen yor jikkoy ton ci nature bi rek lay wax ak yow ndax xam na ni ñëpp jànguñu doom na ngeen yor jikkoy tan gone bu yorul jikkoy tan dara dana la dogale bis mu ne ko fa tan mu mel mu ne waaw tan medd rek lay dunde kon da tan yàkkamtiwu dogalu yàlla rek
tan yàkkamtiwul dara dogalu suñu borom rek lay xaar te nee na gone yi xaaratuñ ko dañ ko bëgg a salfaañe ba mu ñëw bëgg ko gaawan mu ne tan bu dara doon sukkuraat téeméeri at Cheikh Ibrahima ne day toog ci wetam di ko xool rek waaw ndax rus na jëfandikoo lu ko yàlla santul ndax moom ci mbedd lañ teg mbiram daan ne nu wute nag yéen de da ngeen a yàkkamti lépp xam nga xale yi da ngay gis xale bu am 30 ans naan milliard bu ko amee dox ñetti at nga dégg na dee na ndax Cheikh Ibrahima nee na ñu réet moom pëng rek yal nañu yàlla musal ci nee naa doom da leen ñaan wërsëgu sawum gëléem wërsëgu sawum gëléem nee na gëléem danaan carararaat ba nga ne mu mel ni da koy dégg taxaw bañ la xanaa dootul saw ba nga ne gërëm bi xanaa dootul saw moo commencé naan car nga ne waaw daa mel damaa dégg mais wërsëg bu demee noonu rek borom dana gudd fan nee na moo tax gëléem yàgg fi day am kattan te yàgg gaa yi defe ne daal gaa yi defe ne moo raw ñëpp laa la ku dul sëñ Tuubaa moo la raw waaw kon lu tax gaa yi defe ne liñ gis mooy loolu arrangé wu leen ñoom waaw kay fi ne nii ñoom liñ gis moom yuréet rek fi ne yu rek te yu rek pëng kon nga waaye yal nañ ci yàlla musal lu indi waru bi ci moom waaw kay ñi waru ci moom dafa bari lool kay lool sax loolu nag dinaa ci ñëw waaye daa wax ne tan dama ko bëgg a dimbalee gone yi ndax ñu xam ne Cheikh Ibra jeunesse bi nii Cheikh Ibra lañ leen war a jàngal bàyyi yi ñu leen di wax di leen feccloo di leen xoloo di leen dugal ci yu leen dul jariñ dara ndax xale yi dañoo bëgg lu baax te boo leen koy wax ñu koy xam ndax Cheikh Ibra dane nag gone yi roy ci tànn rek waaye tan nee na bu toogee ba ruugarot te daal di jëm waaw mais day wooy ay bokkam waaw lu teg na sambut nag maa ngi ko wax loolu ku ne ci àll bi xam nga daan ne tan day wëri ay bokkam daan ne doom kenn ku ne fu say bokk ne xam nga ko waaw voilà waaw ne day wëri ay bokkam su wëree woo leen woowaale kilifa bi mais bu ñëwee du nuroog ñoom laa fi cet yi day weex tànk yi weex baat bi weex mu ne mbokkam yëpp taxaw leen ne nit ku baax day am kilifa bàyyi leen ko ba mu jëfandikoo ba noppi d'accord mais bu jëfandikoo ba naaw du ne man tam bàyyi leen ma jëfandikoo maa ko gisoon danaa nañ ko bokk man laa ko gisee waaye Cheikh Ibrahima nee na kuy def loo am say bokk duñ ci mos sa kilifa du ci mos booy faatu da lay bett xam nga loolu dañ ko war a wax xale yi dañoo xamul ne bëgg nit ñu baax jeunesse bi kon Cheikh Ibrahima war a wax ak ñoom ñu ngi jigéen ñi ngay gis nii lim daan wax ci jigéen kenn waxu déedéet Cheikh Ibrahima yóbbu na jigéen foo xam ne fii lislaam xam nañ saxaaba yu jëkk yi xam nañ yooyu yëpp dégg nañu tamit addis yi waaye li ñu gis mu yóbbu fa jigéen mosuñoo gis ku fa yóbbu jigéen nee na Penda Njaay Jóob ci njëriñ Penda Njaay li ma nar ci yow bu ma ko defee ñu yedd ma ndax damaa fekkul sëñ Bamba di seexal ndekon ma seexal la def la ci seex yi gën a mag yoonu mu waaye fekkuma ko muy seexal jigéen moo tax soxna Penda Njaay Jóob waaw Cheikh Ibrahima mas nañuy togg am ko ñëw ne ko nañu wut cëm waar mu ne ana Astu Géey Mbañi Faatu Géey Mbañi waaw kay noonu borom baaxuñ ya waaw mu ne ko demal nga yëngal ci nii mu ne bisimilah barki Cheikh Ibrahima dugal loxo yi di set kooku foofu la tàggoog yëg safar te jigéen la woon yóbbu na jigéen foo xam ne kenn mësu ko fa yóbbu gone bàyyi mbeng nee na ma droit enfant xale nii nee na ma ni Cheikh Ibrahima daan def ak ñoom ci sëñ Saliou rek lañ ko gisat waaye nag Cheikh Ibrahima fa mu ci àggoon nag moom daa jafe àgg nee na ma man mii yéeg naa ci loosu Cheikh Ibrahima ba tàyyi ñooy gone mais dañ ko daan fekk kenn kon da ngay profité rek foo mën a yëg ci moom toog nga yëg toog mu toog nee na ñu mag ñi naan wàcc leen mu ne bàyyi leen waaye def leen ndànk bu leen ma gaañ noonu la mayoon xale dañ daan yéeg ci kawam laa la nee na ma man mi toog naa ci mbaggam waaye mbéy nga ma ko wax de nga luñ tuuti bu leen rombaan sax joor leen waaw te it du romb ay gone yu fotu nuyu leen déedéet nee na gone ci la lépp ne ku la romb nuyu woo leen xamoo li war a xew ëllëg dégg noonu mu jàppe gone droit de l'enfant yi ñuy wax yi loolu lañu war a jëm wàllu jigéen tam loolu lañ ci war a jël ak liggéey bii ñu ñuy wax te président de la république bi di ci wax waaw mënuñu ne nañ def ni Cheikh Ibrahima rek mu gën a gaaw gën a gaaw moo gën a gaaw
moo si exemple pour man de xam naa daa mel ni génn moom sax kecc na. noonu baax na ci non bu ne nekk moom tubaarkàlla wax dëgg yàlla moom kay tubaarkàlla moom xam naa ne moo tax ñi ko toppoon ñëpp boo leen xoolee waaw dafa mel ne defar googu la def ci ñoom waaw kay. ndax kenn ku ci nekk bi nga fiy ne xëy na Cheikh 1930 la fi bàyyi ko waaye mag ñi fi desaat ci ginnaaw si bi kenn ku ne soo xoolee doxinam da ngay gis ne la Cheikh Ibra doon jàngale lépp daa feeñ ci moom waaw ki ci jëkk mooy maam Saliou Fall. rakam. ñooñu li ngay wax ci ñim defar. ki ci jëkk mooy Ngonda. sëñ Saliou Fall. waaw. Cheikh Ibra nee na sama rakk ji mag la. Saliou Fall waaw nee na sama rakk ji mag la kon moom lan la moom. ku toog ba naan sama rakk mag la. nee na Saliou du ko ne de. wax na ci sax ba wax ci loo xam ne ëpp na déggu doomu aadama. te ko xam tasawuf nee na Saliou mii. bi ñuy tënk sunu aadama fekke na. kay maam Saliou Fall. ci defar bi laay jëkkee boo soog a ñëw ci ñeneen ñi mu defar ndax xam nga. moo gën a jege Cheikh Ibra ñëpp ñoo bokk ndey ak baay. tubaab yi andiloon nañ ko légion d'honneur. moom maam Saliou waaw nañ ko gëstu bu baax. décoré ko ba noppi ne ko français la décoré mu ne lu ma def. ñu ne ko li nga faj say dof. Afrique de l'Ouest yëpp kenn mësu ko cee faj. Europe it kenn mës ta faj dof yu ne toll. maam Saliou li mu faj ciy dof benn mbindeef mësu koo faj. nangami junni dof faj na leen ci dund. boo ñëwoon Daaru Xafoor dañuy yow dof yi ci garab yi mel ni ay fas. waaye ko fa yàgg mu ne yeewi leen. tubaab bi ne ko loolu France nga ko liggéeyal ndax colonie française ngeen. te dof yooyu yëpp buñ nekkoon ci réew mi di wër du baax. nga defaat leen ay nit delloo leen te xam nga loolu xam ngeen ne kër Cheikh Ibra yëpp. dof bu fa dugg wér. waaw xam ngeen ko looloo wér kay xam ngeen li ma leen wax. sa ngeen dëkk. Daqaaru njaarim ko kam ko joxew dof bu dugg kër Cheikh Ibra wér. waaw léegi yëngal jamono de xam naa ne moom biir réew ñëpp fi mu ne nii ñu ngi kii daal waaw maa la ko wax Fall. Cheikh Ibra bokku ci. dégg nga. maam Saliou Fall daal di tontu. ne tubaab bi ne ko waaye dañ maa waxoon ne bu ma la joxe déclaration ba noppi nang nu wax noo koy faje mu ne doom ni may faje daf ne ko la wax sunu defi réew mi ñu ci ëpp ay àndandoo ak i rabe ki jinne ak i seytaane ñoo leen di jàpp waaye man dof bu ñu andi ci man ci saasi laay woo jinne ji la jàpp saa li jinne yi benn jinne yebbi ma jinne ju ma woo nga fanaan ci rab bu ma woo nga wuy si kenn yebbu léegi naa moom dama la sam xuruf sax waaw moom laa wax ne loolu dina ci xam nga loolu xam nga defar boobu la ci nekk waaw mu ne jinne ju ma woo dama lay woo jinne mbindeef la mais dama koy woo ba mu ñëw mu ne ko loo jotee kii ba tax nga jàpp ko mu wax ñama daf maa tuur ndox mu tàng wala daa fekk sama kër mu ne daf fay dëkk du moo tax ñuy léemu kër dëgg la wala da waxtu wi may dox di jaar fi barab sàngam fa laa ko fekk mu jaaxal ma jaar ci kaw jinne day dox comme nii waaw déggoo yonent bi ni ihfazu sibyaanakum inda ghurubi shams dee leen garder seeni doom bu jant bi so ndax ci la gaa yi def retour jinne yeeg seytaane yu mag yi bu ñu ñib léegi gone yi timis sax la ñuy jëm maam Saliou ne bu ma wooy jinne ji wala rab bi ne ko loo jotee diw mu wax ma ko ma ne ko nu muy def ba nga bàyyi ko mu déggal la nu mu yore mais mu ne ma bu defee nangam ma bàyyi ko ma sant ko ay bokkam ñu def ko waaye nee na léeg-léeg nag am jinne yoo xam ne day mer ne ma lu mu mën a def du ma ko baax nee na jinne jooju du génn néeg bi foofu laa koy tëre ren bi waaye nag dañuy furle ñoom dañoo bari lool ne daana ci topp jinne di leen rende ba askan wi jeex ñu bàyyi kooka def te dégg naa sëñ Cheikh Fall Baye góor mu ne man nii la ko doon am kuñ fa andi woon mu ne day dem sëñ mu ne téye leen ko bu mu génn rab yee nekk ci biti du ko woo gestu ne ma njaga ma ne ko faal mu ne ma man benn rab yee bu ma bay dugg sama kër man aw ma sunguf aw ma waaw rab bu dugg sama kër rab kuñ fi andi rab yi ca buntu ba lañ lay xaar te dañoo yàkkamti bu ma la téye yàgg rek ñu dem moo war a téye kon te fi ne rab a jaaxal gaa yi ak jinne ak seytaan yi ñoo jaaxal gaa yi borom sunguf yi bëri nañ lool borom sunguf yi bëri nañ lool bari nañ lool waaw dégguñu Cheikh waaye dégguñu ko déggoo lépp sax loolu laay wax ne ci fànn yëpp moom la ñu yàlla booleel sa yem ni loolu mas nañoo wax nañu turu Cheikh ba sax gàllaaj la baax na daal
man na ko wax de. waaw loolu nga wax noonu dinaa wax sax loo xam ne lii dama la koy dëggalal. daa am ko am baatin. di taalibe Serigne Assane. dama ko mës a jox loxo. man ma sa loxo bi diis na de loo ciy tufli booy génn ma ne ko juróom-ñaari Cheikh Ibrahima ma ne ma boo ko ci defat dafa ëpp. ndax saa boo ma nuyoo duma xam fu ma ne. waaw dama lay dëggalal loolu rek ñu jàll. dégg nga xam nga waa jàllal si jàll. li nga wax yëpp li ñu fi jàngatee mooy. pratiquement dañaa laal secteur yëpp. waaw te secteur boo laal da ngay indi Cheikh yooyu ñu ko réglé. kon Cheikh Ibrahima mooy jamono rek la jamono. réglé na lépp. problème yi ñu nekk yëpp réglé na. gone bu bëggee tekki nu muy def. jigéen bu bëggee mucc nu muy def. ab sëriñ si nag ñoom lim leen jàngalu ko kenn xam ngeen loolu. bismillah. ñu jiite mbooloo. ndax ñu jiite mbooloo lim leen wax ko kenn dañ ko waroon def ay téere. ku jiite mbooloo boo ko yëree da nga xam fay teg sa tànk. dafa ne doom ñu ne ko faal mu ne ku jiite mbooloo jikkoy tan nga war a yor xam nga tan la waxoon gone yi. waaw. ñu ne ko nu tan def mu wax leneen. ne tan nee na. damay teel a fatu di guddee tëdd. waaw di teel a yeewu di naaj yu ubbi. mais kilifa. day teel a fatu waaye bu mu nelaw de. na ne ci yàlla. bu xëyee. maanaam bu nelaw yi tuuti xam nga kooku du nelaw. teel a fatu naaj yu ubbi. teel a yeewu. naaj yu ubbi. sëñ bi kooku du nelaw. du nelaw xam nga lu mu la bëgg a wax kilifa du nelaw lu bari. guddi jëpp ci yàlla lay ne bu xëyee ne ci yàlla ba mu naaj mu ne ci soxlay jàmm. lu la waaye mën a wax yii ñu lay wax yëpp naan la tasaw sëriñ ñi lay mel wax ñu dëgg li Cheikh Ibrahima mooy sëriñ. sëriñ day ne ci yàlla ba bët set moom la ñuy gam-gam tuuti jóg. moo tax waa kër sëñ Touba yi tuuti gisoo leen ni ñu mel. ñàkk nelaw la. waaw kay. sëñ Modou Moustapha. bi ko docteur bi ñëwee di seet dana kii de mën na maa waat ne. am na boru fukki ak juróom-ñett yu mu nelaw. allahu akbar. mu ne ñoom kat am nañu xam-xam ëpp na ko fii. mais wutoo sëñ Touba. dama jaayanteeg moom bañ a tey nelaw te dimbali na ma ci. allahu akbar. ndax li ko def mooy. damaa bëgg man sëñ Mourou Moustapha. jullit bu mooy yàlla ci bëccëg bi. ma ñaan yàlla jaamu bu ko compensé ñu faral ko ci guddi. mais loolu laa jaayanteeg sëñ Touba. loolu dugg ma la waaye bay baykan fànni nee na ma. ngunda saa biige. caatu Cheikh Ibra Fall. nee na ma daana nelaw daana tëdd ñu naan seen ngunda day nelaw. nee na ndekete. day diyaale boromam ngir ñi nga xam ne. dañoo war a faatu. muy ñaan sans borom yokk leen seen ru te Cheikh Fall daana wax na bu jógee ku ngi saajo fañ. nee na ma waajur seen Cheikh ngunda bàyyi baykan fànni ma ko. kon nag li nga doon wax ci ñim defar. waaw kenn nga maam Saliou Fall ci foofu la ñu war a jëkkee. ñëw nag ci sa maam yow. waxuñu ko nag pour ngir leen. ñu bàyyi Cheikh Ndaw wax. kooku Cheikh mu rabbi la. Cheikh mu raqi la. bàyyi Cheikh Ndaw muslix la. bàyyi Cheikh Ndaw mursid la parce que sëñ Tuubaa baat yi ñuy wax gars yi xamuñu. te dafa donn yonent bi. te Cheikh Ibrahima ko donn loo jaarale ko ci sëñ Tuubaa. maali haza rasul yaakulu taam wa yamshi fi laswaax lawlaa unzila ilayhi malakun lawlaa unzila ilayhi malakun fa yakunu ma'ahu nazira aw yulqaa ilayhi kanzun aw takunu lahu jannatun yaakulu minha xaali zaalimuuna in tattabi'uuna ilaa rajulan mashuura. yonent bi dañ ko doon xas ne maali haza rasul jaaxlew leen Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yaakulu taam day lekk ñam ñu naan yàlla ak ñun. feebar naa wattu leen loolu de diw li may def lay def rek. nga bëgg ne sa morom la. wayam si fi las wax day dox ci marché yi. wayam si fi las wax jooju nag lañ sa doon bàyyi Cheikh Ndaw pakki suuf yi ci Sénégal marché bu fu ma saam dem na. majjal fa ku teg ci dërëm ci loxoom mu wax lu li faj sa aajo. dajale lépp ngir ko ki fi nekkal Cheikh Ndaw. bàyyi Cheikh Ndaw fexe na ba mbindeef yi mu dajal jamono yëpp jox nañ seen alal Cheikh Ndaw. ñu jox ko seen tool. waaw mbindeef yi ci Sénégal yëpp marché yi la daan topp ñu di ko joxe ñaar fukk ak juróom. kon du woon taalibe yi kese. déedéet doon taalibe yi de bàyyi Cheikh Ndaw ñëpp la xamoon. te moo ma ne njagam ma ne ko Fall ma ne bi ma amee juróom-ñaari at. la ma Cheikh Rafal defal tànk bu ma dox ci mbedd xam na borom tudd tànk bi rek bu ma gisee. xam kuy ndeyam xam kuy baayam
xam àjjana la jëm xam ndax safara la jëm xam ñaata noo la dese. ci neneen dara ngeen gis ci zaay. déedéet waaw loolu la waaye nag ba bëtee ba mu muuroo. Cheikh Ibrahima dana ba dinaa ko defal gis bu boobu. looloo koy firnde. te daawul gis. te kenn daawu ko wommat. fu mu mës a dem moo fa yóbbu boppam kenn mësul gis ñuy wommat bàyyi sax. juróom-ñaari at tànk bu mu seen. bu mu seq bu mu romb ci mbedd rek xam na borom tudd. xam koy ndeyam. xam koy baam xam safara la jëm wala àjjana. xam ñaata noo la dese. te li gënoon a dégg tan ci ñooñu mooy sooy xalaat sa xel sax ñu xam ne. waaw loolu moom man toog naa ba tey mu def ko. loolu moom toog naa ba tey mu def ko bu ma masaan agsi ci buntu kër ga. ci buntu kër ga lay toll mu wax sama tur ca kaw. te mu ngi ci biir kër gi. wax sama tur ca kaw. fekke naa ba tey mu wax nit mbir yu loxo yoo xam ne kenn du ko wax ci télévision kenn du ko wax ci télé. loolu maa ko fekkee. waaw gën a wóor lépp. moo tax ñàkk a wóoru Cheikh Ibrahima ñoo ko julli. gis nga julli gis nga ñuy julli nañ julli seen julli. te coow li bari na ci loolu. cee bari. te Baye Cheikh dafa mel ne daana ci faral di leeral dara. boo fekkee waaw loolu laay bëgg a wax ni. ndax dafa am ku ma àndal. ñu dem ci sëñ Cheikh Fall Baye Diop. sëñ Cheikh Fall bi ñu waaj a jox añ weeru ko. mu ne ma damay dem ndax sëñ bi añ bi ñuy yekk daf noo bëgg añ loo te du yàlla. yàlla moom koor gi. ma ne ko yooyu mën nga ko cee bañ a wax ñun ñëpp xam nañu yàlla moom koor. boo dul añ demal rek mu daal di dem. sëñ bi génn na ma ana diw. ma ne ko dem na mu ne sama añ ba lay bañ a añ. daa dellu ci biir jox ñu añ soxnaam ne man de dem ma fenn damay añ. kooku ne soxnaam diine jigéen de jëmul fenn. mu dem ba mu yàgg mu ñëw. sëñ bi yeewi ñu dugg ci oto bi di dem ba mu yàgg moom mu ne ma dégg naa Baye Cheikh Ndaw sa wëllëre ma ne ko Baye Cheikh de moom Cheikh def na ci moom loo xam ne ku teew ci kanamam mu wax la ci yow. Baye Cheikh rek laa daan gis nit teew fi kanamam mu ne ko yow mi lañ lay tooñ. Baye Cheikh rek laa mos a gis mu doon. waaw. wala mën na la ñooñu niñ naqaree xam. waaw wala mën na la yow kii ni judduwul ci yoon. Baye Cheikh da ko daa def. yaa ngi dégg te Cheikh Rafa la ko def ci moom. gis nga kooku ba ñu àggee ñëw dañu àgg si toog rek. Baye Cheikh ne ko da nga doon daw lakk tàbbik daaj mu tiit ne ma lu mu wax man ko laaj ko. Baye Cheikh ne ko da nga def ni gisuma la surtout Cheikh Ibrahima lay jox ñam ci weeru koor yi nga bañ kër ga nga demoon daa wéet ba jaxasoo nga fa ak jigéen joo takkul. maa ngi lay gis de li ma lay wax ni billaahi wallaahi taala. waaw ne ko li nga def moo yées lépp te li nga gàntu lële moo la ko teg. doon bañ a lekk si weeru koor. waaw def lu ëpp loolu. loolu lu gën a bon. jabar jàmm nga fekk ko ci këram ànd ak koor sëyeen moom. kon de bu ñu bàyyi faal xanaa mandu la tudd. waaw kay xam nga faa leen li may yuri sëñ bi nit ñi nañu teg seetluwaat alxuraan yàlla waxul ne li ma wax laay def waxu ko de. nit ña ko waxee daa wax ne dinaa def lii waaye waxul ne li ma wax laay def da ko wax rek xam nga lu mu wax. li ma soob laay def. faa lun li may yuri. ana Baye Fan la. waaw. ndeysaan daa am magum murid mu tuddoon boppam faalun li may yuri. ñu ko bàyyi faalun. ndax nee na alxuraan yëpp loolu ko ci gën a jaaxal. sant nit ñi. digal leen tere leen dig leen ba noppi taxawaat fay ne lu ma neex de. yàlla ñëpp xam nañ ne. nit dana ko moy ba jaaxle bés pénc. mu ne ko la nga doon def yëpp gisoon naa ko nga ne waaw mun la jégal naa la ko bu ko kenn. gis benn waay bu ko doon jaamu mu ne ko da nga daan tuur ndox muy toq sa tubay kaay ñu lijjën ko. loolu képp sallallahu alayhi wa sallam wax na. yonent bi jaar na ci ay bàmmeel. dagg bant bu tooy teg ci kaw bàmmeel. mu demee ba dellu si leneen ñaar ñi dañ daan tuur ndox duñu bàyyi ba ndox mi sotti ñu ngi leen di mbugal ci biir bàmmeel ndax loolu. kon yàlla mooy faalun li may yuri jàngkat yi dañu war a téye ci faalun li may yuri day wax rek ne yàlla lii la wax bu jël place am. bu deful nangam mu def na nangam. te bay njëkk li si gën a yéeme mooy. mooy xool yenn ay yi nga xamante ne moom la suñu borom di dëxal. ñi nga xamante ne ay bokkaalekat lañu wala ñu gëmul. yàlla ak yam sallallahu alayhi wasallam di ko tur si kaw. waaw loolu nag moom moo doy waar. xam nga yàlla bu waxee ne
ma salakakum fi saxar sëy safara wu ñëw saxar lu leen fa yóbbu ñu ne lam naku minal musallin wa lam naku nut'imul miskin wa kunna naxuudu ma'al xaa'idin wa kunna nukazzibu bi yawmi diin duñ àggale kon aay duñ ko àggale dañ naan kun lam naku minal musallin daaw ñu julli rek ne gis ngeen ko aaya boobu loolu la te xanaa bu aaya bi jeexee di nga xam ne yéefari la wax wa kunna nukazzibu bi yawmi diin dañ doon weddi bés pénc dañ daan ànd ak ñi foofu di wër di taxawaalu di caaxaan ba dee bett ñu jël loolu bëgg koo féetale waa kër Cheikh Aliou te kat araayta lazi yukazzibu bi diin yukazzibu kazaba ñu weddi diine la yor fu mu ko génne fa zalika lazi yad'u al-yatim wala yaxuudu ala taami al-miskin fa waylun lil musallin allazina hum an salatihim saahuna wallazina hum yurauna wa yamnauna al-maa'un léegi xoolal loolu boo ci jullikat yu bari boo leen ci génne kenn ñu bari duñ def sàgganee rek waylun lil musallin yàlla nee na bënn la gën a ci safara ay jullikat laa fay dugal mënuñoo jàng ba du doon loolu kon la julli yombut allazina hum an salatihim saahun dañuy caaxaane julli ga xam nga caaxaane julli ga luñ koy firee dañ defe ne mooy ñëw rek gaawantu sëgg déedéet mooy nekk ci jàkk yi keesu jàkk ji nga lekk nekk jàkk ji liggéeyante ngir xëccoo ilimaan ak yooyu ngir xëccoo ilimaan nekk jàkk yi di saagante nekk jàkk yi di warante di defante lu bon lu nekk xam ne ñu ngi fooy julli saaxoona boobu lay wax waaye waxul koo xam ne kii dangaa matadi rek jul defe ko nu dul noonu wala sinahum yurauna nee na nag lam cay teg ngeen di xam ñi muy wax mu ne dañu ngi salde ak ci bëri dañu julli bi ni ñuy solo ni ñuy doxee ni ñuy def ak ni ñuy képp ñu romb naan la yaa ngi ciy caaxaan di ñàngal noonu te kat bis bu set nga dégg leen ci lu naqar yàlla man gis naa koo xam ne day caaxaan ma gis ko ci benn bés muy way di xool benn borom ni nanguut a xool wet gi ci sama seetlu ci baaxu ci xew man leen lan moo tax nanguut a xool fii benn waaye na ma borom ñaari tuur yi ñoo féete ne moo tax nee na du leen xool da leen a bañ ma ne ko du moo leen fi dajale moo leen fi woo ba noppi ne du leen xool leneen nga gis kuy fo man gis naa fokat boo xam ne ci naa fekk la bokk moom wax kay gis naa fokat boo xam ne bii nee na bu fooyee ba soirée bi yëngu ba yëngu wala bëccëg bu dee bëccëg la boo gisee mu dugg ci biir nee na waxtoo jot muy julli waaw kay te kat jàkk yi la ca alxuraan wax ci suuratu tawba te lu leer la lazina taxazoo masjidan diraaran wa kufran wa tafrixan bayna al muminin wa irsaadan liman xaaraba allah wa rasuluhu min qablu wala yaxlifunna in aradna ila al xusna wallahu yaxlamu innahum la kaadibun laa taxlif fihi abadan la masjidun ussisa ala taqwa min awali yawmin axaqu an taquma fihi rijaalun yuhibbuuna an yatatahharu wallahu yuhibbul mutahhirin wala yazaalu bunyaanuhum allazii banaw riibatan fi quluubihim ilaa an taqatta'a quluubuhum war tawbatu la yàlla nee na ñi nga xam ne dañoo ne ci jàkk yi di lore xam naa leen diraaran wa kufran nee na ay yéefar dëgg leen te ñu ngi ci biir wa tafriqan baynal mu'miniin ni nga leen xàmmee nag dañuy taxali julli jàkkay diwut fii ku dul xabbi doo fi jullee fii ku yor sa loxo doo fi duggat fii ku ba jàng kii ba noppi bul ñaan ak fii jàkk ji kenn du fi wax sami Allahu liman hamidah dañ koy tere jàkk ji kenn du fi tudd Abubakar Sadiq ak Osmaan ak Aliou ndax siit lañu lu ne xew na ko jàkk ji ku dul def nangam doo fi dugg bëri na fa ñu koy mu ne wa tafriqan baynal mu'miniin kenn xam ne te taxali nañ jullit yëpp ci seen jàkk mu ne sax yenn saa yi ma gis yoo xam ne dañ cay taf benn kii bind cay tur ñu ne kii moo ko financé waaw kay mais bu yàlla wa irsaad liman xaaraba allah wa rasuluhu min qablu jàkk yu bari noonu yàlla cëb jëkk mooy daw làqu fa yor kàddu yeeg wax ya moo ko xam ne xeex na lislaam ba tàyyi ci dundam ak bi muy man dem ba xam ne dooleem jeex na àdduna soxlaatu ko def na lu bon lu ne mu daw làqu ci jàkk yi yor dogal yi man
nee na noonu yàlla la woon cëb jëkk bu jëkk ba yéeféeri nga koy firi waaye léegi naafeq yi daw di dugg jàkke yi nga koy firi te kat nee na boo leen laajee yàlla kenn mënu koo nax wala yaxlifunna in aradna ilal husna yàlla nee na koo wax rek danaan dañoo bëgg lu rafet rek jàkke yi bari ashhadu an laa ilaaha illallah bari allahu akbar bari yëf yi jub ñëpp xam ne yàllaa fen yàlla nee na wallahu yashhadu innahum la kaazibun seere naa ne dañuy fen gaa yi doo gaa yi waxtaankat yi doo dégg ñuy firi aaya boobu de si suratu tawbati la ne duñ ci sori sëñ moomu ndax kat di wax ba mu yàgg nga jël seetu jàkkaarloo moom dox sa bopp yombut yàlla nee na seede naa ne dañuy fen te sababu nuzulu aaya bi xam nañ ko xam ne yonent bi jàkk la gën a bëgg ñu ñaan ko def jàkk ci ginnaaw waaye bi suñ borom bi mu ñëwee yonent suñ borom da ko ne lakkal jàkk ji bu rasul lay dellu si woon jàkk yu bari dañ leen di taal lakk na jàkk loolu kay moom leer na ñëpp yàlla nee na walaa yashhadu innahum la kaazibun wala yazaalu bunyaanahum allazii banaw riibatan fi quluubihim nga jàkk yooyu ñu tabax sikki sàkk ci lañ ciy nekk ñoom ak ñañ fa nekkal ba kenn ku nekk la lay rey di dagg sa xol ba rey la ci jàkk ji lay jóge waaw xam nga lu yàlla wax ci jàkk yooyu alxuraan lay wax an haara bihi fi naari jahannam dinaa dekkal ñi ko tabaxoon yëpp ba ma wax leen ci kon Cheikh Ibra bu bàyyee nit ñi nañ ko bàyyi tey tamit noo ngi siyaare xanaa kon de képp koo xam ne xamoo boo xam te ñooñu nga bokkam déet war ngaa moytu Cheikh Ibra waaw kay war nga ne ñogg nag moytu ko moom rek a wóor bàyyi dellu nit ñi waaw bàyyi dellu nit ñi ak bokk balee nag si garab waaw kay bàyyi sax si joxe waaw kay seen julli korite gi woon ci njaarim de xanaa kon waaw bàyyi seen am na lu fa feeñoon de waaw am na lu fa feeñoon xam nga dee xese yoo xam ne yu doy waar la Cheikh Ibra bokku ci maa ngi taxaw li ma lay wax ni témoin oculaire Baye Cheikh Ndaw sëñ Modou Aminta moo doon jottali Serigne Assane ne saa Baye Assane nee na ngeen góorgóorlu bu baax korité yi def ngeen ko ni mu waree waaye kuy liggéeyal yàlla ca la nga gën le nga koy liggéeyal na ngeen góorgóorlu nag bi muy wax rek Baye Cheikh jóg taxaw ne ko dama am lu ma bëgg nga jottali ma ko daal di jaar ci sëñ Modou daane Baye Cheikh dina am lu mu bëgg a wax keroog laa xam ne Baye Cheikh a bari sañ-sañ mu ne damaa am taalibe yu julli di woor di dem Màkka man Baye Cheikh am naa sëñ Assane mais am na ko Baye Fall yëpp ko naan lu baax du doy waaye dama leen bëgg a wax lu ma Cheikh Ibra Fall waxoon waaw Cheikh Ibra moo ma ne Cheikh ma ne ko Fall mu ne bu ma kenn fen loo naw ma kenn bu mu julli bu mu woor yàllaa ma woo ba mu wuy ko mu ne ma amee lu ma la buru jullee koor yaa koo àndal bu ngeen ko defee duma leen fay nee na ma defe ne fa la yàlla yem mu ne ma bankal sa baaram yéeru Fall ma bank mu ne ma liggéey gën jàng joxe gën julli mandoo gën koor dëgg ko xamul noppi bu ko xamul da nga war a noppi liggéey gën jàng kooku rek doy na waxtaan liggéey ak jàng bu gën joxe julli liggéey gën jàng kii yi def barab bii ndax mën na caméra nii ko ñuy jànge xam nga jàng nañ caméra kuy seen kilifa ku mënul ci caméra yi dara xanaa moo ci mënul dara ku ci mënul dara fii nii moo leen seen kilifa te jàng ko te ngeen koo jàng yéen waaw dëgër na xam nga lu ko may daa liggéey ba am lii tubaarkalla boo liggéey ay jàngkat ngay liggéey moo tax seen liggéey gën jàng waaw c'est vrai xam ne xew de tubaarkalla bàyyi njëge santaat nañu bu baax a baax dafa mel ne nag xam naa waxtu wi waaw dafa mel ne waxtu wi moom fi ne waaw mat na sëkk mat na sëkk waaye nag tey jii ñaari kàddu bu doon tënkal maa ngi koy jégalu sax kenn waru kaa tënk sax mooy Baye Fall mooy kan waaw Baye Fall su ko doon résumé li nga wax ni yëpp mais melokaanu Baye Fall nga kon Baye Fall mooy kan si tënk bu kan Baye Fall li ci jël mooy dëggal sëñ Moustapha Fall Baye Diop dal na yàlla yokk leeram maa ngi nuyu sama sëñ bu baax bu Cheikh Touba Sant bàyyam dañ koo laajoon dongo yi dañ koo laajoon ne ko nañu soññ wax lan mooy ab Baye Fall lan mooy ab murid mu ne mu daal di bind ci kaw muridullahi sadiq ku dëggal dugg
dëggal Allahu akbar ay yàlla nañu yàlla dimbali ba ñu dëggal waay waaw bay bay ah ku dëggalu rek bokk ci bàyyi kuy caaxaan nag kuy tappaleeg ku yor yeneen façon bëgg ko ci andi du dëgg kon li nga wax sànq muy folklore gee waaw yooyu yëpp amul rasta yi dëggal bàyyi bëgg kaa def boobu parle bokk ci reggae de dëggal rek dëggal. nee na ku dëggal dugg tey dégg nga namm fu sori bëgg fa lu bari kooku dina nopp tubarkal di ko wax lu waaye sëñ moomu dégg nga ko namm fu sori bëgg fa lu bari Allahu akbar xam nga fu sori fi fan la yàlla bëgg fa lu bari xam nga lan la ngërëmam Allahu akbar tubarkal Sëñ Moustapha Fall yàlla ko yàlla yokk leer mu ne ñu da ngeen di namm fu sori bëgg fa lu bari tubarkal nangu njaam te dis gor Allahu akbar di nga raam di nga sujjóot waaye doo doon jaamu kenn nag tey waaw yàlla rek kay doon sa jaam sa borom waaw waaye nag di nga raamal nit di nga ko sujjóotal ngir màggal ko ngir li ko yàlla defal waaye doo jaamam de mu ne nangu njaam te dis gor tey ah tubarkal ah kon Baye Ndiaga bismillah mën na continuer ndax jëwriñ ji sax ñu woote ci suuf ne mën nañu continuer ba ci kanam tuuti dafa mel na nag am na foo dugg dafa am na am na foo dugg nag am na foo dugg waaw bismillah waaw nangu njaam te dis gor waaw tey xamuñu ngeen mooy ak murit ñu bari dañu naan murit yi de ay jaam lañu doon seeni sëriñ juum nañu taalibe ak jaam bokkuñu jaam yàlla rek koy am Cheikh Ibrahima nee na da ngay doon jaamu bi yàlla bu wér doon taalibe Sëñ Tuubaa bu wér Allahu moo tax mu ne nangu njaam te dis gor dégg nga daan ne loo dégg neex na loo gis baax na Allah Cheikh Fall Baye góor nee na Baye Fall luñ ko wax na ko mun luñ ko def baax na maanaam lu mbir ñaaw ñaaw na ko rafetal Allah nangu ko yenn waaw moo tax mu ne loo dégg neex na loo gis baax na doxe ko waxe ko tamit jëm kanam mu régulaay sade Allah loolu Baye Fall day doxe di ko waxe te mu jëm kanam nag ndax loo dégg neex na loo gis baax na kooku Baye Fall dëgg na ndax Cheikh Ibra ba waa ji di ko jëw ndekete sëñ Yaara Mbaye nga taxaw ci ginnaawam waa ji ne Yoro Fall du gor du jullit Allah lu muy def du ngor du jullit kenn xamul lu mu doon kii xam nga sëñ Yaaram dafa demoon soldat sëñ Yaaram dóor ko dóor yoo xam ne kenn musu ko dóor ni waaye dafa dëkk Cheikh Ibra dara ump ko mu ne ko Yaaram loo doon def mel na ni am na loo doon def de mu ne ko daa am koo xam ne li mu wax rey ko sax a dagal mu ne ko rey ah lu xew mu ne ko sa jëmm ji la wax ne doo gor doo jullit mu ne ko nga def ko nan mu ne dem naa ci jëmm ji bu baax de mu ne ko tooñ nga ko ñaari yoon na nga ko wër tuubal ko wax na dëgg ba noppi nga duma Allah man sama ngor jaay naa ko sëñ Bamba sama njullit jaay naa ko yooyu doon na ko dara Allah akbar Cheikh Ibrahima nee na fekk mënoo àgg ci buñ lay xas nga jàppe ko aw tagg nee na dama boo fen Allah akbar te kat daa mel ne nitu tasawuf dëgg-dëgg kat àgg na foofu xam nga nee na bu may dem ci géej gi nit dab na ma ne ma lépp ak yow bi sëñ Tuubaa dem ci géej gi ñu lëjël nga ñu xamuñu foo jóge ñëw nga jay nga koo jay ba ñàkk nañ ko ndax tubaab ku mu jàpp doo ñëw doo ñibbi si loolu moom leer na ñëpp léegi nag ñàkk nga ko ñàkk nañ ko Yoro Fall ñibbil fa nga jëm lépp ak yow mais nit wax na ma loolu mu wax bi diis waaye ne man nangu ko rek ne ba sëñ Bamba jóge ci géej gi ba dem sàmm si dem Daaru Salaam fu ne mu dem fa ba ñëw ne dongo yi sikkar benn dongo jékki-jékki man dañ ko sol mu ne ko lii lépp yooyu Fall mu ne aw xas ndeket dana doon aw tag mais fekk àggoo foofu àggoo ci yàlla Allah akbar daan ne lii lépp yow loolu da Baye Ndiaga yéeme na Fall Ndiaga moom de xanaa mooy borom yoon yi mooy borom yoon waaw sëñ Cheikh Fall Baye góor nee na boo ma sànni yoonu sëñ Bamba yi dana laa doom aw yoon sëñ Bamba bu dee yoon fu mu jëm daan ne la sëñ Bamba ab dëkk la man Yoro Fall may yoon ba ci jëm lan nga mën a indi ci témoignage yi nag ci magi Sëñ Tuubaa yi nga xam ne ci tënk rek waaw jërëjëf Rési tubaarkàlla santaan bu baax a baax a baax a baax tey nag Baye Ndiaga Diop mu sëñ Cheikh Fall Baye góor seral na xol yi taalibe yépp nag ndax indiwaat nañu dëgg-dëgg Cheikh Ibra Fall mooy lan ak lan moo ko taxoon a jóg di ziar bu baax a baax nag sëñ Cheikh Touba Sam sëñ di ziar bu baax a baax sëñ Cheikh Fall ndigal fàttewuñu soxna Maam Awa Fall mu sëñ Cheikh Fall Baye góor ak mboolem njabootu sëñ Cheikh Fall gi yépp nag témoignage yi dañ bëggoon ñi nga xam ne daana ñëw ci sëñ Cheikh Fall nga daan ko fekk te yi magi Sëriñ Touba waaw dëgg la kay sëñ seen ndigal moom maa ngi koy ziare bu baax ndax taxawaayam ak meloom noonu ñaan rek yàlla yàggal ko te loolu doy naa yem ndax mu ngi wane Cheikh Ibrahima bu wér moom ñi nga xam ne
ñoo nekk xalifa yi Cheikh Ibrahima ñoom tam ñoo ngi leen di nuyu bu baax dañu am di Assane sëñ Cheikh Mbawar sëñ Cheikh Ngunda ñoom ñëpp ñu ngi leen di nuyu waa kër sëñ Modou Mbende ñu ngi siyaare ñëpp bàyyiwuñu kenn nag sëñ Modou Abdoulahi Fall bàyyiwuñu kenn ñoo ngi siyaare ñëpp loolu nga wax noonu fekke naa ba tey ko Cheikh Ibrahima yar mu ñëw ci sëñ Cheikh Fall sëñ bi ne ma déglul lii muy wax ndax ki Cheikh Ibrahima ko wax fekk naa ba tey itam kilifa yu mag ñëw ci sëñ Cheikh Fall di wax ci Cheikh Ibrahima may dégg nga xam sëñ Tuubaa leen yar sëñ Amadou Tasrif Sugu mu sëñ Jiiri Waadaan sëñ Tuubaa ko yar nee na ma man bi ma sama bàyyi wàccee njaareem wàcc ma ci sëñ Tuubaa mais njëlbeen gi sëñ bi daaw ma def loo dara maa ngi toog mu koy nettali sëñ bi mais dama daan bu ma toogee ba sonn nag dama daan wër njaareem di doxantu keroog laay jëkk gis Cheikh Ibrahima mu ne ko waaye nag ni ma ko gisee laa lay wax di ko nettali sëñ Cheikh Fall nee na ko maam Cheikh Anta damay dox ba mu yàgg oto bu rafet taxaw fi sama wet ñu ubbi bunt bi kooka daal di wax ne kii di doomi seen jéer yi ma ne ko waaw man la kat ne mu jàpp sama loxo ma dugg ci oto bi te xaw ma kan la waaye nee na ku rafete noonu mosuma ko gis ku sete noonu mosuma ko gis parfum bi muy xeeñ nee na loolu moom xaw ma parfum bi lu mu doon oto bi mu yor melo yi mu yor doy ni kéemaan te boo ko gisee xam ne nitu yàlla moom Cheikh Anta la xam nga daa jafe boole la ndax moom Cheikh Anta waaye Abdou Kane nee na ma fanaan na ma Cheikh Ibrahima ba bër set mu ne Abdou Kane kan yi doon tàkk aras bi déggoo man ko apa man ni muy dégg kan mu ne waa teel bi bari na bi Cheikh Anta lañ doon fal ca aras allahu akbar kenn falu ko fi ñoom Cheikh Anta te Cheikh Ibrahima nee na wàlliw tuuti kon doon waaye Yoro Fall de mën naa waat ne Cheikh Anta wàlliw la allahu akbar te nee na wàlliw kon tuuti kon doon Cheikh Ibrahima nee na moom mën naa waat ne moom Cheikh Anta wàlliw la te kat fa nag yow gars yi waxtaan tasawuf ak bëri alal rek ngay dégg waaw loolu rek te moom mu tasawuf na nee na maam Cheikh Anta tasawufam dafa mat a waxtaane nee na yu neex yi ngeen gisoon mu wër ma moo xet a xayam ci moom te xam leen ko allahu akbar nit yàlla naqare xam moo tax tey baax na ci ñoom lool dégg nga mu daal di koy wax ne ko keroog ba oto bi daw ba mu yàgg ma gis parasol bu mag ñu tàllal maa ngi gis ku am taxawaay taxaw ñu tiim ko parasol di tudd yàlla topp ci ginnaaw laa ilaha illallah laa ilaha illallah rek ñu ngi ko topp di wax ma ne kii de doy na waaw nee na maam Cheikh Anta moo ma xamal ne Cheikh Ibrahima mu ne daan ne sawar bi taxawal mu taxaw mu ne ma topp si nii ma topp si sa si moom nag ku Cheikh Ibrahima séen rek ñu lem parasol Cheikh Ibrahima àgg suuf nag mbooloo mi Cheikh Ibrahima lii ñuy wax ni ñu bokk ak sëñ Touba xàmmee ci woon kenn ñëpp sëñ Touba la leen jàppe sëñ Modou Moustapha Fall nee na man mi ko fa wóotu sax Mbàkke bay soog a juddu xàmmee ma ko ak sëñ Bamba allahu akbar Modou Moustapha Fall loolu la waxoon moo sëñ Fall ne ko ndok da nga santu Mbàkke mu ne ko def maa jomb mu ne ko di lii lay wax allahu akbar waaw Modou Moustapha Fall moom gis nga bu Cheikh Ibrahima weesoo mu ëpp taalibe ci àdduna kooku mbirum doy na kéemaan nee na mu jàpp sama loxo nii mu jàpp ci loxol Cheikh Ibrahima tëcc ko nee na oto yi dafa yaatu woon moom moom Cheikh Anta waaw Cheikh Ibrahima na lay dugg ci oto bi daal di buruxlu ci diggante ñaari seet nangu te toog moom ci ko saa te man maa ngi toog ne nee na mën a toog kii kan la mu ne ko nii rek laa mën a def ba am la allahu akbar dama am kër gu ñëw goo xam ne Paris laa ko tudde capitale France te damaa doon ñaan yàlla nga léemul ma ko balaa ma koy dugg te kenn mënu laa am waaye jàpp naa la tey ne Cheikh Ibrahima jaajëf mu yóbbu ko ba ca kër nee na la fa xew benn kéemaan daal yooyu yëpp ñoo ko ko wax waaw loolu fekkee nañ ko fekkee yeneen ak yeneen ak yeneen ak yeneen mel ni sëñ Mor Mbaye Cissé waaw sëñ Mor Mbaye Cissé ànd naa ko ak sëñ Cheikh Fall Baye Diop keroog la sëñ Mor wax lu doy waar ne ko sëñ Cheikh Fall xam naa la bu yàgg ndax sama maam biñ ma tudde bi sëñ Touba wooteegul yoonu murit la duggoon xalwa te bokk ci tarixa murit ndax boobu murit amul dugg xalwa génn ne ku tudd Ahmadou dina woote ku tudd Ibrahima koy wane
li may def firnde ci li ma leen di wax. ñaar ñi leen jëkk wutu Moustapha la ñuy tudd ñaar ñi jëkk wutu Moustapha yi Cheikh la ñuy tudd. allahu akbar. billahi wallahi maa toog sëñ Mor Mbaye Sow. ne kon booba laa la xam. muy sëñ Modou Moussa Mbacke ak sëñ Modou Moussa Fall. sëñ Modou Moussa Mbacke mooy jëkk wutu sëñ Touba. sëñ Modou Moussa Fall la jëkk wutu Cheikh Ibrahima. sëñ Cheikh Mbacke mooy jëkk wutu sëñ Modou Moussa Mbacke. sëñ Cheikh Fall Baye Góor a jëkk wutu sëñ Modou Moussa Fall. allahu akbar. yëf yi nuróo na de. waaye nag. sëñ keroog lu bari xew na fa. yoo xam ne mëni su koo wax ci télévision lu bari xew na fa. sëñ Mor Mbaye Cissé nag dama ko mos a nuyu. ca njëlbeen ma ne ma xanaa Baye Fall nga ma ne ko waaw. mu ne ma xam nga na may xam ne Baye Fall ma ne ko déet mu ne ko fi dugg ñu bind ci jërëm bi ne jéggal nañ ko ba noppi rek saa man laajee nga ne taalibu Cheikh Ibrahima. allahu akbar. waaye danañ ko jéggal. su ma ko ci gisee bu ma laajee nga ne am murid la. allahu akbar. tubaarkalla lañ dégg. allahu akbar naa mel ne waaw tubaarkalla. léegi ñoo ngi siyaare sëñ Abou Falil. ndax ñooñu. misaal lañ ci diggante sëñ Touba ak Cheikh Ibrahima. sëñ Touba ak Cheikh Ibrahima xamoon nga ne Cheikh Ibrahima mu ëpp sët yu mu bokk ak sëñ Touba xamoon nga loolu. mat nañ juróom-ñaar téeméer yàlla na leen ko yàlla bàyyi. yoo xam ne Cheikh Ibrahima ak sëñ Touba ñooy seen mag. sëñ Abou Falil lu ci la bokk. di ko ziar bu baax a baax. sëñ Fallu mu sëñ Mourtala ci la bokk. di ko ziar bu baax a baax a baax. sëñ Modou Xaban mu alaaji mu sëñ Fallu. mu soxna Adam Fall mu Serigne Assane ci la bokk. di koy ziar bu baax a baax. Baye Ndam Fall mu sëñ Mortala Fall. soxna benn Fallu. waa kër sëñ Cheikh Astou Fall mu sëñ Bassirou ci lañ bokk. wallaay soxna Xadi Mbàkke mu koy ziar bu baax. mu soxna Fall Mbar. ñooñu ñëpp ñu ngi leen di ziare. ndax ay misaal lañu. ci ni Cheikh Ibrahima jaxasoo ak njabootu Serigne Salim Mbacke Baye Fall. waa kay tey tamit sëñ Abdoulaye gis nga ni mu defoon. jël na doomam doomu sëñ Sonia bi jox sëñ Moudou Aminta. jël doomam jox sëñ Moudou Abdoulaye. gis nga ko. kon nag mu ngoog jël doomam jox sëñ Aziz Fall. ak sëñ Cheikh Fall kon ak sëñ Cheikh Fall Mbawar. kon ñiy wër di wax naan. Cheikh Ibrahima jaxasoo wul ak sëñ beeg sëñ bi da daan wax naan lim dul jullee xam nga li ñuy wax. tubaarkalla jërëjëf asalaamaaleykum wa rahmatulah. waaw tubaarkalla mu ngi koy daa mel ne am na solo lool waaye. jotaay bi moo ñu tànc. waaye beneen yoon incha allah dana mu gën a yaatu lool sëy naa li. waaw sant rek ndax xam nga li ñu doon wax saa ba léegi. borom jotaay bay ñëw si jotaay. te wax dëgg yàlla lii dañ ko. mu nangul na ko nag ñu sant gu Serigne Touba ak Cheikh Ibrahima bu wër. ndax ku ko gis xam ne amul jot benn yoon. waaye nag sàkk woon ngir ñëw léemul ñu sunu jotaay bi mooy li ma waxoon sànq alhamdulilah rabbil alamin sunu jotaay bi bokk na si jotaay yi Cheikh Ibrahima te it xam ngeen ni kéemtaan li si feeñ ni ngeen ko waxee ñetti fati tam xarit tombeeg talaata ci la Cheikh Ibrahima dee yàlla boroomam ñetti fati tam xarit di talaata tey jii ñu toogaat kon si jotaay bi kon ay rafet si njort bu baax a baax kon sant ko bu baax a baax te nag di wax mbokki taalibe yi nii dina am leneen loo xamee nit dinañ leen ko dencalaat incha allah si jëmm ji may nanu ko waaye nag loolu moom nañ ko denc ba àgg seeg jàmm rek incha allah bu soobee yàlla xam ni kon dina dellu si waat ay yoon macha allah si jotaay bi sëñ Mamour nag maa ngi koy gërëm bu baax mat na ko di la gërëm bu baax ko ñaanal nag la yàlla naa la loon bàyyi Cheikh Ndam ma am ci ba doyal ci yàlla ko bàyyi Cheikh yëpp maa ngi nuyu nag sëñ am di ndaw bu bir jërëjëf Baye Ndiaga Diop jërëjëf Seydina Aliou di ziar bu baax a baax nag sëñ Cheikh Ngounda Fall waaw bunt si maam Cheikh Ibrahima Fall waaw moom da di sunu lépp daf ñu féete fépp moom njaboot gépp ñu koy ziar bu baax di ko ñaan mu yàgg fi loolu temps wër waaw moom Cheikh Ibrahima rek lay dund wax dëgg yàlla kon ñu koy ziar bu baax a baax wax dëgg yàlla di ziar bu baax a baax nag benn mbokki taalibe di nag kon taalibe ak sëñ Cheikh ndigal la sax di sëñ Mor Thiam nekk moom it si parcelle di ko ziar te di ko jaal suñu rakk jooju nga xamante ni jóge na fi ni kii démb di ñaan suñu borom yokk ay leeram te jéggal ko bi jaay Cheikhul Khadim di ziar bu baax a baax nag sëñ Mamour di ñaan laat suñu Baye Ndiaga Diop yàgg fi lool te ànd ak wér ziar nag sëñ Moustapha Diop mi nga xamante ni leeram la doon it ku tegu ci yoon lool macha allah mu ngoog di leen ziar ak njaboot gi yëpp daal jërëjëf ñu ngi santaat bu baax a baax tey ziar mboolem ñu doon topp jotaay bi soxna Kunta Fall mu sëñ Modou ñu ngi koy ziar bu baax soxna Mame Fatou Fall mu sëñ Modou te ñoom ñëpp yaa sooda xumma Sérif Abdourahmane Fall la ñu ngi topp jotaay bi ñu ngi koy ziar bu baax sëñ Cheikh Mansour Diouf fàttewuñ ko di ziar bu baax mboolem njabootu Cheikh gi nekk fi yëpp ak sëdi di ziar bu baax nag waa Sandaga waa Pikine waa Bentali ñëpp bàyyiwuñ kenn nag di ziar ñëpp daal di ñaan rek ñoom Aly Diagne ñoom mu dundoo waaw tubaarkal ñu ngi leen di ziar bu baax di ziar nag ñu àndoon jotaay ku ci mel ne Latir Abdallah Baye Fall Sadikh ak Serigne Assane Fall
di ziar Maxtaar Zeto ñoom ñëpp ñu ngi leen di ziar bu baax a baax Silla di ñaan nag Seydina Alioune Thioune nga ñaan ko bu baax mu yàgg waaw kon nag Cheikh Ibrahima noonu na ñaanu murid du gudd danaan yàlla nañ jekku ndigal amiin kuñ fi wax rek da nga jekku ndigal yàlla nañ jekku ndigal amiin te itam borom barab bi yàlla na ko suñu borom gën a jàppale ndax jóg gi mu jóg ne Lamp Fall rek loolu rek mérite la waaw loolu nag moom xam na li ma wax jóg rek ne Lamp Fall loolu moom dimbali yàlla la waaw yàlla na ko suñu borom def ni sooroor ba ni sooroor bu mel na barab bi mel noonu ak ñi fi ne ñëpp nag kawe lool te xam ne maanaam luñ fiy def fii ñun ñoo ngi koy topp yàlla nañ jekku ndigal amiin